xilaafa mooy uutu yonent bi maanaam mooy uutu yonent yàlla moom yonent bi moo uutu yàlla te yàlla mosu fee jot te yonent moo uutu yàlla te yàlla mosu fee jot loolu sax waral na dem ba benn waaye bu daan wax abo saasali wala abo mawaayib saasali doon na wax Seex Tijaan radiyallahu anhu doon na wax maanaa doon na waxtaan ak ki nga xam ne mooy ibnu Maayaaba nag dafa wax abo saasali na ko lu tax nga ne yonent bi deewul parce que dafa am ñu doon wax ne yonent yàlla Muhammad deem am na ñu ko doon wax yonent yàlla Muhammad deem bon ci saayir xam nañ ni yonent bi jëm ñi saayiram la mu waxoon rek dafa waxoon ne man sama dee tekkiwul lu may dama làq gaa yi xam yàlla rek kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abu mawaayib saasali ibnu Maayaaba laaj na ko loolu lu tax nga wax ne yonent bi deewul mu ne ko loolu alquran moo ko dëggal ndax alquran moo ne wala tahsabanna lazina qutiloo fi sabilillahi amwaatan bal ahya ñi nga xam ne dañoo sëyit ci yoonu yàlla ñooñu maanaam deewuñ maanaam ñi ngay dund ca yàlla ñi sëyit ci yoonu yàlla ñooñu ñi ngay dund ca yàlla moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ñi nga xam ne ñooy gaay yi nga xam ne ñooy góorgóorlukat yi ci yàlla xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ànd ak moom ak fuñ mën a nekk rek radiyallahu maanaam sallallahu alayhi wa sallam Seex Tijaan nag maqaamaam yi bari nañ li ko yàlla may bari na bokk na ci teraanga yi nga xam ne moom la ñu indil muy tariqa Tijaan bi tariqa bi nga xam ne dañ koy jàpp di wax astaghfirullah julli ci yonent bi laa ilaaha illallah suba ak ngoon di def suñu wasifa di tudd yàlla di ig ci maanaam maqaama yi nga xam ne moom la ñu yàlla di jagleel boo xoolee Seex Tijaan radiyallahu anhu wax na ne alfaatihi lima ughliqa mutakaffilatun an jamil matalibil bazar dunyan aw ukhran defan kaan aw jalbi kon salaatul faatiha suñ koy jàng ne suñu bakkaar yi dafa mel ni garab gu ñor ak doom yi nga eeg si di yërëb gis nga ni muy wadee mu ne salaatul faatiha noonu lay def suñu bakkaar xam nga loolu kon da ngay dégg da ngay gis ne ñun mat na rek kon ñu bari salaatul faatiha fuñ mën a nekk du loolu moo ñu mën a jëriñ moo tax Seex Tijaan wax na ne képp koo xam ne mu ngi lay tegtal jëf dalaa sonal rek dalaa nar a sonal rek ki la tegtal jëf daf la sonal ki la tegtal boppam daf laa wor ki la tegtal yàlla kooku mooy ki la laaye bi man dallaka ala al amali faqad athabat wa man dallaka ala nafsi faqad harrak wa man dallaka ala llahi faqad nasa ku la tegtal jëf sonal na la ku la tegtal boppam woor na la ku la tegtal yàlla kooku la laaye bi te Seex Tijaan ci kaweem ak ci mayam yu rëy wax na ne ëllëg yowmal qiyaam amul benn wuli yu yàlla boo xam ne di nga teew bés pénc mu ne nga sañ a jël sa taalibe dugal ko aljana lu dul man wa maa ali min awliyaa illaahi kulli miskinu zaabu ahaliyatin bi dooni hisaabi wala iqaabi ziwa ala Seex Tijaan mu ne benn wuli yàlla amut may boobu noonu boo xam ne ëllëg yowmal qiyaam ñeme nga wax sa taalibe kaay dugg aljana lu dul man moom Seex Tijaan loolu la wax ñu ne ko sa taalibe yi bu nekkee di def bàkkaar yi ci kaw suuf mu ne doonte seen bàkkaar yi toll nañ ni pépp suuf yi ñoom danañ dem aljana loo ci déggee mooy ñun du ñu war a def ay bàkkaar parce que ay jëmm lañ doon yoo xam ne ay royuwaay lañ te ñun dañoo sell ci yàlla kon ñun waruñoo def benn bàkkaar kon ñun dañ war a góorgóorlu ba nga xam ne wér de salaatul faatiha fu ñu mën a nekk dañ koy def di jéem a góorgóorlu nag pour joti ci maqaama yu kawe yi te ñun bàyyi dimbale nañu ba nga xam ne képp koo xam ne doo taalibe baay raw na la bu yàgg yi ñuy oote nii yëpp nekk taalibe baay moo ko gën a dëggu foofu yoon beneen bi ci topp Seex Tijaan ne bu ëllëgee yowmal xiyaam yonent bi dina ma tegal siis bu kawe ne kële moo leen doon tëbb ci àdduna moo doon seen imam ci daari dunya maanaam ci këri àdduna man isaala man isa imaamukum wa hada mumidukum fi daari dunya kon jëmu jooju war nañ xam ne dëgg-dëgg jëmu la ju kawe kawe moom Mawlaana Seex Tijaan yi radiyallahu anhu te Serigne Touba dafay jàngale ne am na ci nit ñi ñoo xam ne boo leen xoolee da nga yaakaar ne ñooy wëli jamono bi waaye boo demee ci yàlla ñoo boole yi benn maqaama lañ sant nañ yàlla bi nga xamee ne ñun bàyyi boole wëli ñu ci ñooñu ñu ngi